السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi noo ngi sant borom bi subhanahu wa taala di seede ne moom rekk mooy buur, di seede ne kum dimbalee wan law yoon kenn mënu laa gëlëmal waxuma laa di la réeral, waaye kum maandu ci yow mënoo am ndimbal lu jóge feneen ngir nga gis aw yoon waxuma la sax nga di ci tege. noo ngi tuubal buur boobu di wane ne moom rekk booy buur, moo bind asamaan ak suuf, ba mu leen bindee ba noppi indi fi lu ko neex ak ku ko neex, di roñ par benn di yóbbu par ñaar par juróom par fukk, léeg-léeg mu jëleendoo fi ay junni, waaye ci xikmaam lu tax àddina jeex muy indiwaat ñeneen. kon bis bu set yawmal qiyaamati taxaw, ba ñuy egg nag yawmal qiyaamati al akbar. bis bu set yawmal qiyaam taxaw mooy lan? man maat faqad qaamat qiyaamatuhu, ku faatu rek sa yawmal qiyaam taxaw na. ñu jagat yóbbu suul dellusiwaat nekkaat ci liñ nekkoon, ñi jooy tuuti ñi jooy lu yàgg ñi sàggan yëguñ ne am na ku dem mu soppi ci seen melokaan dara, ba dem jot mu ñëwaat jëlaat kenn, léeg-léeg mu jëlandoo mbooloo. buur boobu moo nu bëgg a xettlee ne ki gën a am liberté ci kaw suuf mooy ku gën a am tawhiid, ku gën a wéetal yàlla, mu wóor la ne amul lenn kenn fenn ñenn ñu ñuy jaamu baa ñu di leen jox dara ci ciru ixlaas lu dul borom bi. ñu ëpple loolu ñoo gën a libre ci kaw suuf, te seen liberté boobu du leen joo ci ñuy lor nit mbaa ñuy wax lu ñu wërta wax mbaa ñuy def lu ñu wërta def, ndax liberté dafa am ay frontière, dafa am fu mu yem. waaye ci seen biir ginnaaw xam nañ ne benn bu war a am kenn ku nekk mi ngi la teg bët te kenn mënu koo gis. laa tudrikuhul absaaru, aayaat yooyu ñu waxoon muy ñetti aaya ba ko ñeenteel. laa tudrikuhul absaaru wa huwa yudrikul absaara wa huwa al-latiiful xabiir. al-lutf wal xibra. borom bi taala mooy ki nga xam ne mooy gis, waxuñu mooy gis nit ñi de, daf ne laa tudrikuhul absaaru, waxul sax al anzaar. nit mën nay xool te ndek a gisut. kon gis bi gën a biire la yàlla la muy biire mënta gis yàlla, te moom yëg-yëg yu biire ya sax moom mi ngi koy gis. waaw lu tax ñaari turam yu mag yooyu al latifu ak xabiir dañuy melokaan ci ay melokaanam. ismu zaati bi nekk Allah, ñaari tur yooyu ñoom ay melokaan lañ ci zaatuhu al ilaah. loolu moo tax dara mënu koo ump. waa buur bu dara mënta ump te am kàttan ci lépp, te lu muy def kenn du ko ne kooku ku la gën a wéeru ci moom gën koo bàyyee ak sa bopp moo la ëpp liberté, moo la ëpp doole. yal nañu yàlla def ñu wéetal ko te xam ne poste bi ñuy jële ji leetaru jaamu ko nag mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla mu ne wa jaalu lillahi shurakaa al jinna, ñi gëmut yàlla yéefar yi dañuy jël jinne yi, shayatin yi di leen bokkaaleeg yàlla.
yemuñ ca wa xarraqu lahu banina bu dee ci riwaayatu Warsh wa banaatin bi xayri ilm ñu wutal yàlla ay doom yu góor ak yu jigéen te ñàkk a xam ne moo leen bind moo tax ñu man ko koo wutal waaye bu leen wóoroon ne ñoom bindeef lañ xam nañ ne ñoom mënuñoo bindal yàlla njaboot mu daal ne waaw ki bind asamaan ak suuf te amul soxna nu muy amee doom waaye ba mu demee ba mu ji ne daalikumullaahu rabbukum seen boroom a ngoog laa ilaha illa huwa benn buur a am te moom fa'buduhu kon xaaliqu kulli shay'in mooy ki bind lépp itam fa'buduhu kon jaamu leen mbokk yi moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci mbindam yu rëy yu barkeel yi nga xam ne ñenn ci ñun wala ji ëpp ci ñun dañ koy romb di ko wax xëy na dañ koy barkeeloo yem ca barke baa nga ca de waaye la taxoon muy wax bëgg ñoo takke ak yàlla ba nu wéetal yàlla bëgg ñoo takke ak rasulullah ba du ñu roy kudul moom loola la ci jublu woon waaye ñu bari ci ñun déggin woowa ak jublu ga dañ ko fay romb yem ci barkeeloo gi boo ko dee barkeeloo te joxoo yàlla wàllam ndax dana barkeel boo ko dee barkeeloo te joxoo rasulullahi mi roy waayam di bëgg di léppam mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël naa sama lex def ko mu doon dallu yonent bi dégg bu ko nar a jam na jam ci sama lex bi moo gën mu jam ci dallu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu jógee rek yëg ne yàllaay yàlla mu ànd ak maru gëm yàlla ak yëg yàlla ak bëgg yàlla yàlla ne ko déet Muhammad nag mooy poste bi falees di jaare moo tax mu ne dallani allahu ala Muhammad mu daal di wéy nag song topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba yàgg mu ne diini kitaabul Mustafa laa xëyru sama diine mooy téereem alquran bii nga xam ne yonente bee ko indi du leneen kon ku fi bàyyi téere bi bàyyi fi njàngaleem yonente bi booy boo nga sol col sëñ Tuubaa nga ko gën a nuru di sugg-suggi waaye ci mbooy gi ci ñàll bi nga nekk nekkoo ci dara waaye nee na nag bi mu toppee yonent bi ci jaamu yàlla ak roy yonent bi ak tagg ko ak julli ci moom wa qaadanii muhammadun lis samadi nee na muhammad daf maa womat lis samadi jëmee ci sama borom wala lis samadi laam googu lil xaaya xataa ila samadi foofu am na nukkuta waaw ki la womat ngeen jëm ci yàlla ndax bu eggee ndax du ngeen bokk ne foofa kon fa mu nekk rek fa yonent bi ne rek la ñuy xool sëriñ bi ndax ku la womat moom di la yóbbu ci dara fa mu nekk ngay nekk la la ko may nag mooy jox gi nga ko jox sa tur jox ko sa lépp bëggoo dara mbokk yi li ñu jeexale mooy li gone yi naan aalika laj gone yi dañ koo jël waaye wax yi nu wolof la woo xam ne mag ngeen ñépp a ko bokk mooy réew mii nu nekk tiitaange jii nu nekk ñoggu jii nu nekke mbir yi ne teg ci kaw tey bax ci suuf ñenn ñi bëgg alali àddina tax ñuy wax yu dul defar ñenn ñi ragal ñàkk ay intérêt wala ragal leneen tax ñu ne gumm mel ni magum lëndëm mu ne ci ruq léeg-léeg nga gis ñu amul benn responsabilité di bind wala ñuy wax
loo xam ne du jëme réew mi kanam du musal nit ñi du jëme réew mi kanam du musal ñi ci nekk ci réew mi nag politique ak coowam yàgg na fi te àddina bépp la coowul politique di am dañ koy weesu insha allah di ñaan weesu ko ci jàmm joo xam ne jàppoon nañ ne du ni demee waaye même bu dul jàmmit lu mu mën a doon day wees yal na yàlla doon def muy jàmm léeg-léeg ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na muusunu yëwwun ci àddina téere bi lañ xam te lañ ca xam bariwul léeg-léeg dañuy réere li ñuy wax géopolitique arab naan ko jiwu asiyaasi coow li ci dëkk bi benn poussière la pënd ci leneen coow lu nekk ci àddina bi moo egsi ci ñun ñuy ti sooli ak di sëqal buñ jàppee nag ne yëf yi fii dong la ay ñugg-ñugg la déedéet ayaadi xafiya loxoy lëndëm yu kenn gisul yu téye fu dëgër te jóge fu sori àddina bépp coowa fa nekk coowul politique nag la coowul politique loo xam ne la ko la mooy wàllu économie bëgg a dem wàcc say moroom wala bëgg leen a jot am ñoo xam ne jàpp nga ne feek got daaneeloo leen doo dem ak ñoo xam ne feek joxoo leen loxo ànd ak ñoom doo dem mu jaral waa àddina bi lu nekk réew yu mag yi war ci réew yu ndaw yi di waxtaan kuñ jàpp ne kenn nañ ko ko bàyyee ma ko ma bàyyee la fee ñu bàyyee ko mu bàyyee fee su ko defee nag cuuj yi nekk ci yu ñàkk solo yi xam nga ne cuuj moom yoonam newul ci nag wu dee wala ginaar gu dee lu dul for ak butit wala leneen waaye ca des moom xam ngeen ne amu ci benn accès yoonam yëgul sax ne am na lu xew nun nag buñ doon ay cuuj li ma gën a ragal du politique kese waaye diine ak politique bu ñuy xeex wala ñu jël politique di ko xeexe diine boobu moom laa gën a ragal moo gën a garaaw noo ngi dégg ci réew mi ñoo xam ne amuñu benn responsabilité ñuy wax naan wàllu terrorisme ak salafisme ak nangam ak nangam ak suñu mag ñi yooyu nañ ko fi teg nañ teg fële diine te coow li doon coowul politique bu réglé ba ëllëg ñu dund suñu diine ak suñu unité nationale ànd nekk bennaat niñ ko nekk woon am na taalibe yoo xam ne tey nekkatuñu taalibe seenu taalibe yàqu na ci politique ndax far fi barab sàngam te barab sàngam boobee nga far koo ne est-ce que rek daa wax lu jëm ca wet googa waaye su jëmee lu fa jëmul nga wax ko lu la neex ku ne dafa am sañ-sañu fi mu jàpp ne intérêt réew mee ngi fi waxuma intérêt boppam nag fi mu jàpp ne intérêt réew mi fa la féete mu féete fa bu ko neexee fésal ko su dee ku sañ a fésal bu dee koo xam ne sañut a fésal bu ko neexee mu féete fa li nga sañ nag mooy yow ci sa bopp bu fekkee bokkoo moom fu ngeen féete bis bu la bëggee féeteloo feneen nag su boobaa nag am nga sañ-sañ bu toll ni am liberté ci kenn du la féetale fenn fu dul fa nga tànn waaye li fekk loola amut am na ñooñu yaakaar naa bu politique bi taw politique bu séwétee danañ yees lu jiwaat yaakaar naa ndax nekkatuñ taalibe bi boobu tuur bu fekkee charte ya taxoon ñuy wax taalibe bi ak lañ ca jàngoon bu fekkee loolaa wéy kon nit day am xikma lu mu mer lu mu tiit day xool lu ci nekk dafa am fu ay limite mu bañ koo dépasser mbokk yi société civile bi sëriñ si
imam yi notable yi li jaadu woon mooy entité bu ne ci yii ma wax ñu yëkkati seen kàddu tey jii li jaadu woon xawma luy ngànt li waaye mbooleem xalif généraux yi waroon nañoo toog benn jataay yëkkati ak kàddu goo xam ne lii mooy seen gis-gis ci réew mi ku leen di déglu ku nekk nga ànd ak ñoom ci seen gis-gis ku leen dégluwut nga tànn la nga tànn imaam yi waxuma nag ñu dajale ab association boo xam ne dañ laa jox aw këyit ngay dem ak ñëw di régler sa yëfi bopp nekk ci sa óola laa sa donkaasi bi kooku waxuma ko jërut aw këyit jërut da waaye imaam yi nga xam ne xam nañ lu xew te am xam-xam te kenn moomu leen war nañoo mën a daje yëkkati seen kàddu wax ci situation réew mi lan moo ci seen gis-gis ku leen di déglu ànd ak ñoom ku leen dégluwut seet la nga tànn loolu dafa am solo waaye tiit naa ci la yonent bi waxoon ne dabba ilaykum daa'ul umami qablakum hubbu dunya wa karahiyatul mawt yonent bi nee na mi ngi dukkat jëm si ci yéen mu mel dañ ne ko yaa rasulallah lu mu ne tawat ja daloon xeet yi leen jiitu mi ngi dukkat jëm si ci yéen te dina agsi ñu ne ko lu mu ne hubbu dunya mooy bëgg àddina nit koo xam ne buñ ko newoon jaayal waa jumaa ji yëpp ñu sànq leen fu nañu yóbbu leen fa te ñu jox la nangami milliard benn milliard rek jaral na ko mu sànq ñëpp am na koo xam ne ay biens boppam luxe boppam fa muy nekk te weñ sax du fa yëngatu loolu jaral na ko mu jaay Sénégal yëpp te dañ cee am ñu bari wa karahiyatul mawti nee na ak bañ dee ak ragal dee nit koo xam ne jàpp na ne bu waxee dëgg du fanaan xanaa xamul ne laa ilaha illa allah yàlla da koy jekki-jekki rek ab noor kundum kenn séentuwul taw xiinut mu jekki-jekki di taw day def ci lu dul sabab mu neex ko mu nekk ci nawet ba ñenn ña ñoral am ñoo xam ne ndox laalu fa suuf buur bi taala mooy buur réew mi nag coow li bari na waaye ku nekk am na responsabilité yi opposition bi am nañ responsabilité état bi am na responsabilité état bi nag ëpp lañ ci responsabilité ndax lépp luy doole ak sañ-sañ noo ko tànn jox ko kon premier responsable ci réew mi am stabilité ci loxo état la nekk tàmbalee ca ka ko jiitu hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi muhammadin wa ala alihi